ñu doxale ko noonu kon sëñ Ousseynou bisimilah. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barkeb sëñ Tuubaa. mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara di ziyaare sëriñ Daawda mi nga xam ne moo waral jotaay bi tey ak kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci jotaay bi yëpp rek sëñ Baye Amadou dinañu mën a yóbbaale ñëpp ak sëñ Baye Moussa. kon noonu rek la ñuy jégguloo kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bokkal toog nii ñu di suñ ay kilifa di suñ lépp xam ne toogaay bi sax waruñu waaye nag mbooloo moom mooy nosoo ba li nga def loo xam ne lu mënta ñàkk rek lay doon ay ñu ngi koy jéggul bu baax a baax. kon guddi na te daanaka sax xawoon nañoo mën a yemale jotaay boobu ndax li ko tàmbalee ci sëñ Baara ni mu lay taayalee waxtaan wi ak ni mu ko tënkee daanaka laata sëñ Abdoulaye di ñëw rek xawoon nañoo mën a yëkkati jotaay bi ngir liñ bëggoon mu jàll na waxuma laa nag sëñ Abdoulaye ci ñëw yu am solo yi waaye sëñ Haroun ba ci sëñ Mbàkke ak sëñ Fallou yi nga xam ne wax dëgg fa yàlla mënu lu woon a ñàkk te ku ci nekk ni ko sëñ Baara feddaliwaat rek ñun ñi ñëpp xamante nañ bu baax a baax xam nañ la nga xam ne moo xew fële ca barab ba muy yu bari yoo xamante ni si yuñ war a bàyyi xel bu baax a baax la amaana nag mbir moom ni ma ko mën a waxee lu sa yoon nekkul sa yoon nekku ca koo wër ta waxal wala koo mënta waxal it mënoo wax ak moom waaye képp koo xamante ni si membre daayira Ansaar nga di taalibe moom ñun ay taalibe lañ te sañ nañoo soññ suñu ay mbokki taalibe ndax Sëñ Muntaxa noonu la koy waxee taalibe bu ne sañ ngaa soññi sa bopp waaye sañ ngaa soññi sa mbokkum taalibe kon nag ci loolu rek lañ ne maanaam xasuñ kenn lu ñëtuwuñ yëfi kenn maanaam bàyyiwuñ xel kenn waaye nag xam nañ te liñ xamit nag sañ nañ koo waxtaane ak mbokki taalibe yi rawat na jamono ji nga xamante ni ci lañ toll kon day mel ni loolu rek mooy sababu bëgg gi nga xamante ni bëgg nañ mbokki taalibe yi ñëpp maanaam booloo fexe ba bésu màggal ba ni ko sëñ Fall waxee ca kër sëriñ ba maanaam ñëpp di fa teew ndax lii sëñ Abdoulaye doon wax ak ñoom sëñ Harouna yëpp li ko mën a yombal rek mooy loolu mbokki taalibe yi di bokk fu ñu ne am fu ñu dajaloo di fa dundal mbir mi waaye bu dee ku ne da ngaa bel ci sa roq nekk fa nga nekk amaana boo deful woon luñ sib sax wala lu kii di nga def loo xam ne daal amul solo daal wala loo xamante ni si boo dajaloo woon boo toogoon foo xamante ni di nga jàng alxuraan jàng xas da tudd suñ borom maanaam muy ëpp solo daal. kon day mel ni daayira bi loolu rek la bëgg dafa bëgg mbokki taalibe yi digal li nga xamante ni Serigne Touba digle na ko mu doon loo xamante ni si amul lenn lu ci lënt ndax ni ko sëñ Abdoulaye waxee rek Serigne bi moom digal lu leer la loo xamante ni si da koo defal boppam digal mag ñi ñu koy def ak bépp taalibe ak képp koo xamante ni si daal mbégam sa mbég la rek maanaam da cee sàkku nga ànd ci ak moom ci ndigal loolu muy bis bii di ñëw bu ñëwee maanaam ñu santle ko ci suñ borom bu baax a baax ci mboolem fànn yi nga xamante ni si yëpp maanaam tudd nañ ko ci kon loolu moom mooy rek li daayira bi gën a bëgg a jëmmal ba tax na maanaam bisu 18 safar moom képp koo xamante ni si membre daayira Ansaar nga moom foo mënti nekk rek waxtu yañ soxla maanaam day baax lool nga bañ a nekk ci mbedd nga bañ a nekk ci kër nga bañ a nekk fenn boo wéetoon sax di jaamu yàlla wala ngay maanaam tudd yàlla wala ngay jàng alxuraan wala loo mënti def dajaloo ca mbooloo ma rek moom dafa gën lépp te mbooloo tamit boo ci bokkee tamit ni ñuy nose ak maanaam ni ñuy doxale day baax it nga tënku ci ak lu la mën di tënk rek nga jéem ci sa kem kàttan loolu tax na démb ni ko Sëñ Fallu waxee amal nañ ndaje bu yaatu ndaje moo xamante ni si xaw na durée lool ci ni ma ko mën a waxee nga xam ni tënk nañ fi lu bare ci lu jëm ci màggal gi nga xam ni mooy lii ñuy wax rek bëgg nañ daal bésu 18 safar insha allahu rabbi amaana sax 17 safar lañ sax la ñuy faral di tàmbali daayira Ansaar ñun suñu màggal ngir maanaam programme bi nga xam ni waa daayira Ansaar dañ koy faral di ko taxawu waaye loolu amaana ñenn rek ñoo fay faral di fa teewal mbooloo mi ni ki noonu tamit fi ñu daan dem ci aliya muy kër maanaam soxna kër maam kii soxna maam Anta Gàkku
nga xam ni bu yàgg ba léegi buñ nee suba la màggal maanaam di set safar mbokki taalibe yi dinañ am ay ñenn ak ñoo xam dinañ fa dem jàng fa kaamil jàng fa ay xasida nga xam ne yooyu yëpp ci activité daayira waaye amaana loolu moom jéggal nañ ko ñu bare bare ngir sori waay ba ak xëy na yenn coonoy màggal waaye bés bi nga xamante ni moom mooy bésu màggal bi di bés bu mag nga xam ne mooy ndigalul sëriñ bi moom loolu moom daayira bi daf ko woote te ñaari at a ngi nii mu ciy taxaw taxawaay bu am solo boo xam ne yaakaar naa kenn laam-laameetu ko nga xam ni da koy taxaw ba asamaan set wécc sëriñ bi ñaanal ñu maanaam yeewuñu ni ko sëñ Bara waxee ca lañ tàmbali di waajalaat maanaam màggalu déwén yaakaar naa démb rek ñu ngi ciy fàttalante mbokki taalibe yi laatay ñuy màggale fee ndax bu njëkkoon bëccëg gi rek lañ daan dem barkeelu ziyaare sëriñ bi rek daal di wàññeeku waaye day mel ni at yi moom maanaam dañ koy jëmmal bu baax a baax te laata loolu mbokki taalibe yi ñu ci bëree bëri fii nii yaakaar naa faneen lañ daan nekk ñenn ñi sax Hizbut Tarqiyyah lañ daan nekk fa la ñu daan fanaan fa la ñenn ñi fa lañ daan nekk di jàng ak yeneen barab yu mel noonu waaye day mel ni Hizbut Tarqiyyah tamit nag macha allah ay jàmbaar lañ ay soldaari xare lañ waaye nag ñoom itam nag buñ ñu gën a gore buñ ñu ëpp fulla tamit ndax ni leen sëriñ ni leen ko sëriñ bi digale noonu la ñu ko sëriñ bi digale te it nag ku ci sama mel ni sama classe gi dañoo xaw a maanaam dëgg kii tuuti ni ci niñ koy waxee man damaa gëm ni Hizbut Tarqiyyah fii nga xamante ni fi lañ toll nii tey jii ñun balay yàgg war nañoo mën a àgg foofu noonu ci taxawaay ci taxawalin te loolu pas-pas rek la laaj ak doxin maanaam buñ ci sooboo rek war na Sëñ Tuubaa Mbàkke maanaam bala ay at lenn rek ay mbokki taalibe dinañ fàq feneen maanaam di ñëw di ànd ak ñun màggal gi bëgguñ ci tur nag bëgguñ ci leneen ak leneen waaye nag suñ pas-pas ci Sëñ Tuubaa nag xanaa war na ëpp loolu kon nag Hizbut Tarqiyyah buñ ñu gën a gore buñ ñu ëpp fulla ci Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa moom ñëpp a ko bokk amul 1 amul 2 amul 3 ñun ñëpp a ñëwoon waaye nag ku deful ndànk tamit nag di nga far jël numéro boo xamante ni si maanaam méngoowul ak yow wala bokk ñi ko bëgg bëriwul kon daayira bi daal lim soxla bésu 18 safar góor jigéen mag ndaw amul kenn du kuréel yi kase waaye itam du góor ñi kase jigéen ñi ñëpp nañ ñëw fële ca Ngayeen incha allah maanaam ñu màggale fa guddi ga képp koo xam ne sax du membre daayira bi sax képp koo xamante ni si man nga koo maanaam mobiliser fexe mu ñëw teewee yëf ya tamit nañ xam ne loolu lépp ci màggal gi la ndax dina tax li sëriñ bi bëgg muy gën a am saa su ne kon loolu mooy li nga xamante ni maa mu waraloon ndajam démb mi ni ki noonu tamit tënk nañ ci ndax yaakaar naa ku woo mbooloo moom di leen dajale faaw maanaam benn du mën a ñàkk te it loolu daa bokk ci màggal gi te benn lay tamit ku ko wax tamit di nga wax addiya mënta ñàkk ni ko sëñ Abdoulaye soññee doy na sëkk waaye nañ xam ni wax dëgg fa yàlla murit bu ne war ngaa mën a jaayanteel Sëñ Tuubaa dara ci màggal gi njàngu alxuraan bi baax na njàngum xasida bi baax na waaye benn lay nag ci la bokk sëñ bi da koo tuddaale te loolu noonu daa am lu koy jëmmal buñ jàngoon téeméeri kaamil maanaam du tax kafe jàppandi buñ jàngoon maanaam nangami xasida tamit meew meeg yooyu day am nu mu demee waaye nag addiye ji mooy jëmmal loolu ba tax na mbooloo mi tobbi na ci ay sas yi nag bëriwul wax dëgg fa yàlla ndax lu toll ni màggalu Sëñ Tuubaa gii nii kii gën a mag masalan bu dee am sëñ Bay dem la wala am sëñ Abdoulaye maa ngi jéegul nag ci misaal yi ñu ne ni 2000 la daayira bi 2000 francs ñeenti téeméer la sas ci màggal bi loolu yaakaar naa bëriwul dara sëñ Abdoulaye Seck jëriñ daayira bi ñu ne ni 2000 lañ la sas ci màggal gi loolu bëriwul loolu moom ku ne mën nga koo joxe bu dee ñi nga xamante ne ñooy gën a suufe tuuti ci ay at ñu ne leen ñaar téeméer loolu bëriwul kon murit bu ne war ngaa mën a jaayanteel Sëñ Tuubaa lu ëpp loolu am na ñoo xam ne ay millions la ñuy jox Sëñ Tuubaa ci màggal gi am ñoo xam ne ay milliards la ñuy jox Sëñ Tuubaa ci màggal gi daaw dégg ngeen koo xamante ni lim joxe ci màggal gi kenn jàppatu ko sax sëñ Moustapha Yaasin yàlla suñu borom doole ay leeram membre Hizbut Tarqiyyah la woon fan yi la noppalu waaye siiw na lool ñu ni màggal ñëw na mu ne lépp luy diwlin ci màggal gi rek jaayanteel naa ko Sëñ Tuubaa loolu murit maam ñaata la ci alal loolu bari na lool Sëñ Saaliw Mbàkke day yaakaar naa
siiw na loolu ñuy nettali ni daana wax ni njaayum kër maanaam njaayum suuf bokk njaayum suuf moom du sama mbir nee na baaxoowu ko maanaam njaayum kër waaye nag màggalub sëñ Tuubaa gi nee na jaral na ko mboolem suuf su mos a am rek mu jaay ko def ko ci màggal gi kon murit bi ñuy laaj 2000 loolu moom tamit nañ xool sëñ Saaliw te kat ni ki doon tamit daana wax tamit ni foofu ñaar dendee kenn ki di fonk màggal gi kenn ki di ko ñàkk a fonk faw saa su ne kenn ki dinay gis li koy wóotale ak ki ci des man mii bu ma dee fonk màggal gi sëñ Bay mii du ko fonk saa su ne rek dinaa gis li ma koy rawee foofu te loolu sëñ Bay waru koo nangu loolu moom waxi sëñ Saaliw la mu wax ko mu leer ñëpp dégg ko kon loolu nañ ko bàyyi xel baax baax sëñ Abdou Lahad dinaa koy faral di ko net bi daana faral di wax ni tamit gox su ne kala teral yaa ngi koy wax naa ko yàkkamti naa sa bés ñëw ba ma jaay ci sama bakken mu ne teraanga ji nga xamante ne nag sëñ Tuubaa teral nañu ko àdduna ak àllaaxira ba àdduna sosoo ba léegi mosuñoo gis jaam bu ko terale ni moroomum jaam kon nag bésam bii bu ñëwee moom luñ am nañ ko ci def luñ am nañ ko ci def ku mën a jaayante nag sax ba sëñ Tuubaa Mbàkke jaayante nag ku mën a jaayante ay xar jaayante xar dem première safar gi sëñ Arouna Ba mii sañ naa ko tudd na ko murid yëpp ñaanal am na lu am solo loo xamante ni si ni jaayanteel na ko ci mbooloo mi jànkati xasida yi plus particulièrement kon maanaam loolu jëf ju rëy la loo xam ne nag damaa bëgg rek ñu tudd ko ngir mu doon ab soññee ci mbokk taalibe yi ñëpp ñaanal ko ci waaye itam bu kenn yem ci 2000 yi bu kenn yem ci ñaar téeméer yi waaye lu waaye man rek ci màggal gi nga xam ne defalu ko kenn Sëñ Tuubaa la koy defal kon loolu tamit bokkoon na ci lenn li daanaka am na ay jëmm yoo xam ne nag tudd nañ leen ngir xam naa dinañ dugg ci kër yi alxames bu soobee yàlla fas yéene koo laaj alxames bii di ñëw ginnaaw suba àddee jooju muy 2000 yi muy ñi gën a mag ñaar téeméer yi muy ñi gën a ndaw bu soobee yàlla alxames bii ñu jëm si dinañ dugg ci mbooleem diwaan yi maanaam laajte àddee jooju noonu waaw soxna yi tamit ñaar téeméer la soxna yi tamit ñaar téeméer ak saa jërëjëf sëñ saa soxna yi tamit ñaar téeméer la murid yu bari nag ñu ngi njëkkante wa saabiquuna saabiquun ulaa'ika al-muqarrabuun kon maanaam murid bu mën a jaayante léegi sax na jaayante léegi addiyam bala moo génn daayira bi wala bu demee kër ga rek na woo maanaam sëñ Mbay Dem wala sëñ Mouhamed Diop wala sëñ Ousseynou Thiam wala ñooñu ku mu ko ci jox rek wala ku mu gën a jege rek bu ko joxee rek dina ko àggale ci mbokk taal bi waaye ala kulli xaal daal nañ xam ne alxames moom incha allah nañ dugg ci diwaan yi yëpp ngir dajale addiyee jooju noonu murid yëpp nañ ko wax xale bi gën a ndaw bu mënee jaayante maanaam téeméer sax wala ñaar fukk sax na ko defal Sëñ Tuubaa ci màggal istarxee bañ daan jàngale màggal dañ daan àgg sax ci xale bi nga xam ne mënut a joxe dara ñu sas ko benn poto tomate bu ndaw ñaata lay jar yaakaar naa du cher léegi loolu lañ cey jublu rek du la muy joxe waaye bu jàngal ko ni ko da ngaa war a di jëf ci màggal gi ndax màggal gi amul kenn koo xamante ni si maanaam war nga cee maanaam toog di seetaan waaw kon nag loolu mooy li nga xamante ni bëggoon nañ koo jàllale ci wàllu ci liñ doon waxaale tamit ci wàccaay yi ba léegi muy jëm ci wàllum conservatoire bi nga xam ne mooy lépp lu jëm ci wàllum kuréel yi jàngum xasida bi nga xam ne mu ngi nekk ci njiital agasa mu ne tijaan bi moo ci barkeelu moo ko waxul boppam ma jottali ko kon yal na ko Sëñ Tuubaa nangu jërëjëf kon ñun murid yi moom bàyyi boo ñu xaru rek waaw kon noonu rek la ci wàllum kuréel yi ci wàccaay yi muy conservatoire bi nga xam ne sëñ Bara Gueye mi toogoon fii léegi moo ko jiite muy lépp lu jëm ci wàllum kuréel yi nga xam ni daayira Ansaar fii ñu toll nii am na juróomi kuréel yaakaar naa muy kuréel sëñ Massamba kuréel 2 kuréel 1 ak kuréel 3 ak kuréel 4 agasa sëñ As nee na moo ko joxe moo ko waa këram moom joxe wàll na waa këram ni ko sëñ Mbàkke waxee léegi rek képp koo xam ne sax amoon nga sa wayjur bu jiitu sax nga maanaam boo jàngee kaamil jàngaaleel ko waaye képp koo amoon nga sa wayjur bu jiitu maanaam boo joxee addi sax joxe waaleel ko waaw agasa jërëjëf agasa soxna Alima jërëjëf yàlla na sëñ Tuubaa nag jërëjëf ok kon noonu rek la waaw niñ koy waxee ko fa seetaan ñeetaan agasa kon noonu rek mooy li nga xam ne mooy doxin bi ba léegi ñëwaguma ci li ma doon jublu noonu ci njàngum xasida mi ni ko sëñ Bara waxee yaakaar naa màggal daaw wala gàmmu daaw bañ ci jógee ca lañ tàmbule woon di ko waajal waa kuréel yi màggal daaw bañ jógee màggal daaw ci lañ tàmbule woon di waajal màggal gii nii génne ay programme
ndax bu dee mën na maa leeral tuuti conservatoire mooy ni ma ko waxee léegi mboolem kuréel yi nga xamante ne si ñoo nekk ci daayira bi ci njiitul sëñ Baara Gaye nga xam ne ñoom ñëpp moo leen ñuy def di seen kilifa lum ni lii la ñuy def loolu la ñuy def lum ni duñ ko def loolu tax na ñu nosoon kuréel yi ba màggal daaw ba mu jàllee daje nañ li ñuy wax comité pédagogique bi nga xam ne sëñ Mbay de moo ko jiite biñ dajee ñu waxtaan ci maanaam màggal déwén bu ñëwee yan xasida la ñuy jàng nan la ñuy waajale màggal ñu jël kuréel sëñ Masamba tënkal leen seenu programme kuréel 1 tënkal leen seenu programme kuréel 2 ba ci kuréel 4 ngir màggal gii bu ñëwee jàng yañ doon wax daaw bu ñëwee mu gën a taw feexe te boo ak léegi bàyyiwul ñoo ngi ci di ci nekk ba fi mu ne nii li gars yi di wax maanaam ñu ngi ci dernier réglage yi fi mu ne nii maanaam liggéey bu méttee la ñuy def di def ay répétition générale yoo xamante ne si mën naa tàmbali 3 heures wala 4 heures te bala moo jeex ba matul 23 heures jot yoo xam ne dañuy toog rek te loolu yitte ju rëy la ci màggal gi ndax jëriñ sëñ Mouhamed Diop daf ñu koy faral di wax danaan màggal gi moom ku ci nekk ak la cay xaar amaana am na koo xam sax lépp a ko cay xaar waaye nag am na lu ko cay gën a xaar mu ne ñun nag xasida yi mooy li nga xamante ni moom la ñu ci gën a bàyyi xel kon loolu day waral maanaam ñu def ci liggéey bu ne ngir luñ def daaw rek bu déwénee ñu def lu ko raw ba tax na fi mu ne nii yaakaar naa daanaka mën naa ne pare nañ ci màggal gi xanaa kay màggal déwén la ñuy wax waaye màggal ko ren ji moom lépp luñ ci waroon a répété ak lépp luñ ci war a jàng ca bés ba moom maanaam pare nañ ci conservatoire bi pare na ci kon day mel ni yeneen secteurs yi yëpp tamit bu dul conservatoire noonu la war a doxale organisation ñoom sëñ Cheikh Ngom day baax fi mu ne nii lépp luñ fa soxla ci wàllum organisation base bu ko jaree basan bu ko jaree waaye itam yañ fay xéewloo li jëm ci wàllum collation beeg wàllum naan bi lépp rek day baax ñu bàyyi ko xel bu baax a baax moo tax nañ leen jàppale tamit ci addiye ji waa communication yi tamit nañ tàmbali affiche yi nit ñëpp dugal ko ci groupe WhatsApp yi ñu def ko profil yi def ko statut yooyu day doon li nga xamante ne day gën a dundal màggal bu baax def ay vidéo yooyu yëpp day am solo buñ ko cof birub sëñ Tuubaa la ku ci am bés rek am na ay mbokk taal bi maa ngi jégalu am na ay mbokk taal bi yu fi doon fas jamono jële wala yuy fas ci kanam daanaka ñëpp yëg nañ ni dañuy fas te seen bési bopp képp la bésub sëñ Tuubaa bii nag li sëñ Mbàkke Abdu Rahmaan di faral di wax rek ñun moom maanaam wëratuñoo wax ak suñ bopp waaye ña fële ña nga xam ne dégguñ làkk olof dégguñ suñu làkk yi ñi nga xam ne dëkkuñ Sénégal ñooñu lañ war di wax te fi ñu war a waxee ak ñoom rek mooy ci communication sëñ Góora Jóob taawul na ci liggéey bu am solo lii muy def nii lu ci am solo la kon beneen secteur bu mu mënti doon social finance bu mu mënti doon ci daayira bi rek na xam ne màggal gi moom li ko ciy xaar bu bés baa bu kenn taxaw naan waa organisation kat defuñ seen liggéey wala nangam ak nangam xam naa maa ngi bëgg a guddal te daanaka wax ji sax matu ko woon waaye nag loolu moo doon rek tënku li nga xam ne moom lañ doon def démb waaye nañ xam ne daal maanaam daayira bi daal soxla nañ ñëpp ca bisub 18 safar ba ngir ñu teewee fële jotaay ba waaye itam addiye yi nga xamante ni si maanaam toppi nañ ko tamit maanaam murit bu ne na fexe jéem ci kem kattanam ba joxe ci loo xamante ni sax kenn laaju ko waaye na xam ne joxu ko kenn Sëñ Tuubaa rek la koy joxe ñu ngi jéglu baax a baax ci guddal gi dañoo soob rek te daanaka ndigal la loo xamante ni si mbokk taal bi ñoo ko sàkku ci ñun waaye sax wax dëgg yàlla mataguñ ko kilifa yaa ngi fi borom xam-xam yaa ngi fi kon dañuy jéglu bu baax a baax di ko tuubal Sëñ Tuubaa bu baax a baax inna laa maana asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Ousseynou mat na sëkk tabaarkalla comme ni mu ko waxee rek noonu mooy tënk bi ci ab gàttal xëy na lañ fa tënk ëpp na loolu lu bëree bëri xanaa dina am tuuti rek lu ma ci dolli ci ñi nga xam ni ñoom fu ñu leen gisee rek bu alxamesee nañu xam ni ñooñu mbokki taalibe ñoo leen yónni kon ci jiidal sëñ Ndiass Seck ak Cheikh Ngom ak sëñ Mouhamad Lamine Thiam ñoom ñetti góor yàlla yooyu ñoom ak ña ñuy àndal ku ñu mën a boole ci mbooloo mi tamit xecca la yàqul dara ndax nii ko soxna see waxee dal di ni sama addiye man tiijaan bi jàpp naa ni kër gu ñu demee tamit loolu dinañ ko fa am ñu ngi ñaan nag yéen bu ñu ñëwee moom na fekk yéen ngeen pare ba nga xamante ni si ñeneen la ñuy jël seen addiye waaye du yéen kon ñooñu noonu ñoom ñoo war a dugg si biir kër yi ànd ko ak Arona Ba ak waa këram
ànd ko ak soxna Anta Seck ak soxna Thiama waaye bu ñu demee si biir diiwaan yi diiwaan bu ne am na kon fa taboon nga xam ni jëwriñ la fa jëwriñ jooja tamit na fexe ba na jàpp si liggéey bu baax bu nu ñëwee si diiwaanu Njaayeen fekk fi sëñ Daawda Njaay na fexe ba na si jàpp ba nga xamante ni si mboolem ku fi nekk ñëpp rek nañ joxe bu ñu demee diiwaanu sëñ Mourtala muy diiwaanu Cekkeen soxna Anta Seck moom it jàpp si ba mboolem ku ci bokk mu dal di génn la mu am ñu dem diiwaanu Mamadou Thiam ñu fekk fa soxna Marème Faye moom it mu jàpp si ba képp koo xam ne mu ngi fa la mu am na ko génn ñu dal di dem diiwaanu Cheikh Abdou Lahad fekk fa soxna Faat Kiné ñoom ak ñooñu bu ko defee ñoom ñu defee ko noonu kon ñooñu noonu ñoom it nañ taxaw xaar gan ñooñu pour gan ñi bu ñu ñëwee kenn ku ne ñu dugal la si roq yi ak roq-roqaat yi ba ñi nga xam ne sax du ñu fa dal ñoom it nañ jël seen adde yi dugal ko si bis bi kon lii ñuy wax defe naa lu leer la jàpp naa ni képp ku ko dégg dina am yéene dugal ci wërsëgam waaye dugal ci am koomam kon loolu ñu ngi koy fàttali ñëpp kenn ku ne bàyyi si xel bu baax a baax a baax yii nga xamante ne si sëñ Ousseynou wax na ko fi léegi te du yu mën a ñàkk ndax dañoo dendee kërën ngeen xam naa ni du ñàkk ñu boros ci tuuti ci yoo xam ne ni bëgg nañ koo taarale tànt ba ndax xam ngeen ni ab tànt tey toogaay guddi dafa xaw a yàgg waaye bëgg nañ daal ba lépp luy xeetu naan ak loo xam ni mooy xeetu luy gunge jotaay bi du fa ñàkk ba nelaw du fa am wala gëmmentu sax di fa am loolu nag comme ni ko sëñu seen waxee xeewal ak addiye moom moo koy def bu baax kon la dale ci jus yi tàmbalee ci was dem ba ci ataaya café meew ndox pom ak banaana lépp bëgg nañ mu am ca guddi ga loolu nag xam naa ne Baye Moussa ñu ngi koy invité ndax xam naa ne ku bëgg loolu la boo defee bis ba yooyu yëpp bëgg nañ mu taaral ko sa guddi ga waaye incha allah ak mboolem koo xam ni yaa ngi dégg suñu kàddu sëñ Ousseynou Gueye comme ni nga ko waxee daaw amoon nañ ay joriñ yu bari yoo xam ne wallaay du ñu woon ci daayira bi wala daawun ñëw daayira waaye bàyyi woon nañ seen i yitte bàyyi seen dal ngir ay nit ñoo leen woowoon yëgal leen bis bi programme bi ba mu sax ci ñoom ñu dal di ñëw bokk ak ñun programme boobu kon képp koo xam ne dal ba ngay dal mën nga faa jëlee nit indi na nga fexe ba jëli kooku dal di koy indi ndax loola mooy tax kër ga fees dell ba daayira Ansaaru Diin bu ñëwee ñu xam ne ñii mbooloo lañ moo xam ne dañoo nosu te ñoom duñ ko bàyyi kenn màggal gi seen ak màggal la comme ni ko ñëppay def ñu am ci ndigal noonu lañ ci am ndigal noonu lañ ko topp ba mu jeex tàkk kon ñu ngi koy soññ ñëpp fi may wàccewaat ci tuut tànk yi yaakaar naa ni ab gone amatul tuut tànk la ñuy wax waaye amatul gis ngeen sëriñ bu mag bi ca yitte ju rëy ja ba muy nekk ndaw la teeloon dugg ci yoonu bëgg lu baax nga xamante ni si sëriñ bi soxna jaara si boppam da doon nëbb ay kawteefam ci bëgg lu baax ci bi muy nekk gone wala bi muy nekk tuut tànk maa ngi jégalu si baat bi bu ko defee bi muy nekk tuut tànk dafa bëggoon lu baax ba nga xamante ni si soxna jaara bu so da doon nëbb ay kawteefam ci noo xamante ni si noonu la bëggee woon lu baax kon ñun ñëpp war nañ see roy sëriñ bi ci loolu bu ko defee posté biñ doon wax ak moytu lu ñaaw rek moytu fomeek taxawaalu gaag tambaambalu baag yu amul njariñ yaag whatsapp yaag match football yaag yëpp tënk si lu mel nii rek moo la ci mën a génn kon nañ fexe ba tënku lii almuslimuuna ala surutihim jullit yi dañoo am seeni sart ab daayira boo ci bokkee sart ya nga xam ne moom lañ tënk nañ sa fexeen nosu ëpp na sax weer wi ëpp na sax nit di mooy ëpp na sax nit di def yi rawatina weer wi tàmbali démb nga koy def rawatina 18 safar maanaam dafa ëpp toujours dafa ëpp ci bis yëpp kon ku ne na si bàyyiwaat xel bu baax ñun ñëpp kenn ku ne yaraat suñ bopp waaye li nga xam ne moo nu si gën a yitteel mooy li suñ aaroona waxoon te mooy téléphone yi ndax mooy wasila bi nga xam ne moo gën a mën a accompagner nit pour mu def lu ñaaw te boo koy def doo ko yëg bari na ñoo xam ne si la ñuy faat seen waxtu yëpp tardel ci seen bopp yàq si seen xarisa yàq si seen i xalaat ak seen i mental yàq si seen i pas-pas te duñ ko yëg téléphone bu ko defee yooyu kenn ku ne war na si bàyyi xel bu baax saa boo connecté la ngay wax ak la ngay def yëpp war ngaa xool ba xam fii ma nekk bu kenn ñëwoon ndax dinaa delloo sama connexion ndax vocal bi may def bëgg naa ñëpp dégg ko ndax li ñuy sànnante xam ni boo ko defee da nga koy effacer supprimer ko sens xamal ne loolu ak mooy yàlla ab murit warul nekk foofu rawatina nag si weeru safar moom dañ koo aayoon moom noo an battan dañ koo tere gu leer nañ rawatina nag weeru safar la ca gën a araam nag gën see mën a yàqal nit adduna ak àllaaxira mooy 18 safar ci bis ba
ndax xam ngeen ne xaj bi dugg si xaj bi nga xamante si dafa dugg sa kaaba ga moom xam ngeen ne xaj boobu moom bu def loo di ngeen xam ne bokkul ak xaj bi nekk fii te xaj la waaye la mu def ba dugg si kaaba wala mu dugg si jumaa ja bu boobu moo indi la ko dal kon kenn ku ne war na see bàyyi xel bu baax li ñuy wax nag am nañ ci profit bu baax a baax am nañ ci xalaat comme ni ko sëñ Ousseynou waxe war nañ see mën a soññant te passé nañ kenn ku ne fooy dofe wala ngay gumb wala ngay lu ñëpp yeewu nañ ku ne na xam yoon wi nga xam ne moom lañ sëriñ bi teg nga nekk si bu ko defee ñu waajale ko màggal gi muy soññee bi nga xamante ne si mënul woon ñàkk si ñëpp ñu soññe leen ko ñu jéggalu ci guddaay bi xam naa daa mel ni